bu Sidi Ablaye ak fa woon may ndooy ak kamoo nga fa woon si bekkaay ak njaga nga fa woon alaaji Mambu Mamadu ñuy xaar sa taw ba Muhammad ak rakk jabu Muhammad ak sa goro Abdou Hamed alaaji Mambu Mamadu Muhammad yegsi na dugg ca margo ba tena nan gaaw te yóbbu ko xanaa alaaji Mambu Mamadu cortège ba départ Dakar fekk Njaasaan yëpp di ko xaar ñu yegsi mbir ma doy na waar alaaji Mambu Mamadu dundam nga lépp am njariñ xilaafa ma ëpp njariñ ku yegsi rekk mu jariñ alaaji Mambu Mamadu sëtam ya ñëpp la jariñ doomam ya ñëpp la jariñ taalube yëpp la jariñ alaaji Mambu Mamadu lay lay la la illallah lay lay la la illallah lay lay la la illallah Muhammadu Rasulullah sëtam ya ñëpp la jariñ doomam ya ñëpp la jariñ mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu waa Njaasaan ñëpp di am contentement bu baax ci suñu bés bii ndaxte dañuy wax daan nañu kontaan waaye dañ naan kontaanate nañu ndaxte sëg bu ñu ñëwee rek dañuy gën a kontaan sëg bu ñu ñëwee dañuy gën a kontaan waaye di nuyu suñu xalifa maam Cheikh El Becaye yàlla yàggal ko fi may ko gudd fan ak wér lépp lu mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal si darajay maamam Seydina Muhammad waaye di nuyu waa Selif de Bargny ak bépp Selif bu fi nekk di nuyu sama oustaz Modou Abdoulaye Ndoye dañoo kontaan trop ndaxte bési bu ñëw rek gën a neex te ñun dañoo juddu ñu yor ñu si lii kon nii rek la ñu mën a mel ndaxte xamuñu leneen lu dul lii yàlla def na loolu xamuñu leneen lu dul lii ñun ñëpp nag ay xaadir lañu borom Njaasaan la ñu gëm borom Njaasaan la ñu gëm moom la ñu xam ndaxte dañoo judd suñuy mag nekk si suñuy ay baay nekk si kon suñu juddoo suñ si nekkul rek dañoo jàdd kon suñ ñëwee nag nekk si di doxal kon dañ koy sant yàlla bu baax ndaxte mag yi kase dañ ne baaxul waaye xale yi kase it baaxul waaye ñoo ngi ziar ñëpp di nuyu waa Ndam TV di leen ziar ndaxte su leen neexoon ngeen def leneen waaye defoo leen ko bëgg ngeen ni kër gi avancé di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen lépp loo leen bëgg nag yéen a ko xam yal na leen ko yàlla defal daan nañu gàmb nag waaye gàmb gi bu ñëw rek day gën a neex daan nañu gàmb waaye gàmb gu ñëw rek day gën a neex. gàmmu ren bi day macha allah alhamdulilah wax dëgg yàlla macha allah am nañ ci daal lu koy suñ njort. pas-pas bi ñu àndul day wax dëgg yàlla ñun dañoo judd ci kër gi suñuy waajur di waajur wu góor di waajur wu jigéen yëpp ci kër gi lañ bokk ñu judd nag juddoo ci kër gi bokk ci kër gi ñu tëdd ñu doomu borom kër gi di Cheikh Sidi Yaxya Kunta. kooku daal ku yéeme la surtout waajuram Cheikh bu Mahamad Kunta. ku yéeme gi noonu parce que bërëb bii avant ma koo sanc dal na fu nekk kër Yoro Sadio gii nekk si ginnaaw Njaasaan fi la mujjee bi mu ñëwee di dal fii dégg na benn baat bu naan koon ahal jaaru ahla daaru sëñ bi bala ngaa dëkk wutal dëkkandoo mu ni def naa yàlla subhaanahu wa taala muy sama dëkkandoo def naa yàlla muy sama wéttal dëkk ci dëkk bi ay jamono mi ngi ko tuddee woon Medinatul Munawwara la dëkk bi tuddoon ba yàgg léegi ñu tuddee ko Njaasaan waaw. waa Ndam TV de liñ def moom wax dëgg yàlla rafet na trop parce que dañoo am gàmmu ñu ñëw jàppale ñu si gàmmu gi liñ def daal wax dëgg yàlla sedd na xol di leen ñaanal télé bi doon jur ay télé wax dëgg yàlla kontaan nañ trop macha allah ñun moom dañuy ay taalibe xam ni amuñu dul Njaasaan lañ gëm Njaasaan lañ yaakaar suñ lépp daal fii la waaw suñ lépp daal fii la soo la mënee wax daal ci gàttal moom fii mooy suñu Màkka mooy suñu Medina mooy suñu àjjana waaw ñu ngi ci dëkk bu sell suuf su sell te di wax pèlerins yi nga xam ne ñoo ñëw ci dëkk bi dama leen di xamal ni la fii képp ku fi ñaan loo fi mën a ñaan
sa aajo faju na. maa ngi delloo ziar di leen nuyu itam di leen jërëjëfal bu baax a baax a baax a baax si tànn bi ngeen ma tànn pour ma wax bi yu bëre ndax noonu la daal waaw dama mbét trop ndax bërëb boo xam ne daal ñëpp soxla nañu ko bërëb boo xam ne daal ñëpp war nañ fi ñëw ndax julliti ñoo woote kunta ñoo woote man Casamance daa dëkk mais maa ngi toog Dakar donc xew bi tey moom vraiment macha allah maa ngi gërëm di sant sëriñ yi bu baax a baax di leen ñaanal aussi gudd fan ñaanal leen wér ak wérle ndax jotaay bu mel ni moom lu jar a préparé la mais baax na trop vraiment ñun taalibe yi kontaan nañ ba kontaan bi yem xamuñ sax lan la ñuy wax du dul ñaanal mbokk yi yëpp ñaanal Sénégal ñaanal président yi ñaanal kilifa yi yëpp kilifa aada kilifa jullit yi mu leen ñaan vraiment Sénégal daal benn bopp la kenn mënu ko war ñaar. alhamdulillahi rabbil alamin be ala tentula subhanahu wa taala mbe sallanna kuntiyala munketa muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ana ala sahibe baali ani munni tartanoma janni ala baala ñi banko ketal bimo lumbu ñaarin baaleti kila muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bilema ala wulu wala lokunti woto bimo lumbu ñaarin baalti misilmole duniya foye ka kila siyare duniya karo bela ibe kila siyare la sallallahu alayhi wa sallam kila mum fennet mu yaalon birin ala ya findini duniya kono akita misilmol be nemati akita duniya foye nemati kila muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam woto kontanda baken sewota kana nja sani ni sate kono ni sate buñarim ba munni ale be islamo do kundila mbe konton na itamu fo marta do ko nyina pour kamo nyina mbe tentola mbe jayila mba fale sukran fana mba fale jazakallahu khairan mba fale barakallahu fika mba fale assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kila muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam awluta yawma isnain fi san rabil ula fi makhatul muharram amil fil muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam akayinda tenellu wala kila awluta lu min ala kulu ala wululu wala lokko wala mbilu wata molibe wala kullila dunya karo bela mbe mobe siare la momu yalon kon tolbata kambiya kana ma be ni siare to mba fale assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sidi ablay fawon may ndo yakamo nga fawon sitte kay ak jaga nga fawon alaji mambu mamado kan ñuy xaar sa taw ba muhammad ak rak jabu muhammad ak sa goro abdou hamid alaji mambu mamado jay muhammad yaksina duggu ca margo batena nan gaaw te yóbbu ko xana alaji mambu mamado cortège ba départ Dakar fekk Njaasaan yëpp di ko xaar ñu yegg si mbir ma doy na waar alaji mambu mamado dundam nga lépp am njariñ xilaafa ma ëpp njariñ ku yegg si rekk mu jariñ alaaji sëtëm ya ñëpp la jariñ doomam ya ñëpp la jariñ taalube yëpp la jariñ alaaji mambu mamado la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sëtëm ya ñëpp la jariñ doomam ya ñëpp la jariñ